salaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen ziar bu baax do domaine bi bëggatuma ci woon dugg quoi ndax problème sénégalais pour man moo ëpp importance fop si laa waroon gën a nekk concentré wu ci di xool entreprise société yi miin yi li sénégalais yi di dund ma koy teg sur la table après nguur gi jël ay décision war a dem lijjanti problème yooyu yëpp te problème yëpp dinañ ko lijjanti mais dafa am koo xamante ne Adama Fall dafa fenal président Bassirou Diomaye Faye fenal ko fen yoo xamante ni mais nit ku booy fen ku du sax noyyi toog ci plateau di fenal maire yi nekk Thiès yëpp maire de ville maire commune yëpp mu fenal leen fenal man Thiès xam nga foo defee erreur mënoon nga fen sa beneen fen bu sama yor newul mais bii da nga fen boo xamante ni man li ngay wax man maa ko dund nii fekk toog di ko dund nii ba mu am ba jeex yow nga ñëw toog télé di fen yu ànd ak rëy boo xamante ni naan Babacar jox nañ ko temps kii jox nañ ko temps maanaam bu la neexee jaay bu la neexee defal lii nga ni loolu la Bassirou Diomaye Faye wax ba pare di fenal président de la république ñun Macky Sall xam nga lan fan la ñu nekkoon nag moom ñun dañ koy bàyyi mu def ba pare ñu dem attaqué ji ay feem ni ko lii yow yaa ko def yéen nag ngeen ni non loolu ngeen di bañ a dégg. Naby Vision bu leen wax ni moo ko def mais da ngeen di créer fen Bassirou président Bassirou Diomaye Faye wax lu leer naññ yow journaliste bi yaa ngi toog balaa nga invité ni di nga poser question ci dara gëstu ko ba maîtriser ko su déraillé nga tegaat ko ci raay yi nga toog bàyyi ko muy fen quoi nga koy xool naan ko ba pare muy fen avec arrogance mais ba am yow Adama Fall mën nga fen trop yow mën nga fen xamati nga parce que yenn mën fen yi rewante la parce que da ngay tiiñal ay nit fen yu tooy xib yeneen bi waxoon na ko de julli dina fen mun déedéet julli du fen say fen laay décortiquer Sénégalais étape par étape man ni naa la man vidéo bu ma def damay jox gars yi indice ni leen lii ak lii dem leen yow fen nga ba jeexal ci terrain mbuurkaat yi te joxoo kenn indice ni leen laaj leen kii wala boo kii lii di nga am preuve fii dara fen sa fen toog je vais pas laisser passer parce que fa laa bokk moo tax ma lay tontu de sinon man du ma sax wax ak yow man maa ngi ci problème sénégalais yi man sénégalais yi ma ñor li ñuy daj seen liggéey yi ak miet yi leen di fay salaire 500 000 sax nit mënu ko am Sénégal nit ñi di bëgg a dee di lijjanti yooyu yow nga ne fi di fen seen fen yooyu jeex maa ngi ñëw man naa la wax leen de man du ma Sonko boys du ma pro Sonko du ma pro Diomaye man Émirats Arabes Unis Cheikh Zayed Ben Sultan El Nahyan man politique bi fii man ñoo ma formaté xam nga ci ñan laa gën a aay ni Cheikh Zayed formé ce pays ñi ma bokkal parti laa gën a aay boobu ba léegi 2021 ba léegi maa ngi yeeru benn meeru Pastef buñ naan dafa détourné dafa dugg ci ay affaire suuf wala ay affaire sàcc maa ngi leen di yeeru rek ku ko ci njëkk a def di nga dégg loo xamante ne ci kër àdduna doo toog a wax wala ma dégg député yi am na ku ciy def di wala dara jàppal bàyyil bokk suñu parti wallaay doo toog a def di nga dégg loo mësul dégg doxuma sax ci affaire caaxaan yooyu opposant après la mais ñi ma bokkal parti ran it na jub de say fen nag laay décortiquer sénégalais yi journaliste boobu ak sénégalais yëpp dama leen di invité man dem leen ngeen déglu discours président Bassirou Diomaye Faye li mu wax dafa ni ay nit ñi ngi fi di am ay 200 hectares pour benn nit am ku am 40 hectares ay benn nit ñu jël 3 hectares jox ko municipalité bu Thiès ville tuddul ba léegi tur de municipalité bi maanaam mooy 120 parcelles ñu jox ko municipalité bu Thiès loolu la président Bassirou Diomaye Faye wax tuddul ba léegi tur waxul Babacar Diop de jox tuddul Thiès noonu tuddul Thiès tudd leen sax après ba mu paree Bassirou Diomaye Faye Adama Fall toog naan dafa tudd opposants yi de mais ñi farak moom tudd leen tu as vu jox na Babacar 120 hectares jox na Birame Souleye Diop 50 hectares jox na zone S 50 hectares maanaam daf leen ko jox ñoom Birame Souleye 50 kee 120 Babacar kële 50 maanaam bu la neexee jaayal defal la neex da ngay fen tu mens tu dis pas la vérité tu es un menteur dama lay jox indice ba pare ni la demal ci waa Benno Bokk Yaakaar yi nekk conseiller ci mairie de ville bu Thiès nekk mairie zone nord nekk mairie zone est ay waa Benno Bokk Yaakaar ña nga fa ak ay conseillers siège demal nga poser leen question comment c'est passé ils vont te dire nga xam ne kon da ngay fen yow ñi nga bokk a parti sax xam nañ da ngay fen. Naby Vision. 3 hectares yi ñu jox Babacar xam nga nan la film bi demee gouverneur bu Thiès ak préfet bu Thiès ak domaine bu Thiès ñoo lëkkaloo ak gouvernement Macky Sall
dagg seeni terrain boole ñu ci sax ay maire ba ñu defee seeni terrain ba cool yi di bëgg a jug ñu woo maire de ville Babacar ni ko 3 hectares yi pour municipalité bi maanaam pour conseillers yi waxuñu ko pour yow de ban ka joxee ba pare ni ko 120 hectares 120 parcelles yooyu sédd ci mairie commune yi Babacar Diop ni du ci jox benn mairie commune dara parce que lii conseillers yi ak ñiy liggéey ci mairie beeg yooyu bu leen ko séddalee sax doyul Babacar bañ gars yi dem sur la table toog Birame Souleye Diop ministre Birame Souleye Diop déglu ma baax Adama Fall waa APR a nga fa nga laaj leen Birame Souleye Diop ni bu leen toog sur la table bu leen sax toog ba leen ñu def lu leen neex parce que ëllëg lu ci am dinañ leen ci taqal te yaa ngi di fen yow di leen taqal di fen Adama Fall après mairie zone S Diagne demul maître Diagne demul Birame Souleye demul mais mairie zone ouest jiite nee na comme moom parcelles yi ci commune am la ne il faut mu dem moom mu dem gars yi wax seen i wax foofu manigancé jox ko 65 parcelles mairie zone ouest moom sax parcelles yi mi ngi ci doon bëgg a ba mu joxee ay conseillers yëpp am na lu ci xawoon des mu bëggoon cee duut te amoon na ñeneen ñu mu waroon jox kooku Birame Souleye ñu jox ko 25 parcelles Thiès Nord municipalité bi 25 parcelles Thiès Est 25 parcelles Birame Souleye ni leen ba léegi demul fekkewul de courrier authentique lan ko envoyé courrier authentique laa lay wax ni Adama Fall déggal say fen ak Sénégalais yi ngeen déglu mu baax ma leeral ne courrier Birame Souleye ni 25 parcelles ci 76 conseillers Birame Souleye ni leen 25 hectares yooyu 25 parcelles yi bàyyil ñu clôturer ko def ko armère cimetière gars yi xaw a gis seen bopp yooyu bàyyi mu sedd ni ok léegi yokkaatal nañ leen beneen 25 muy 50 yokkal jiite 25 am benn commission boo xamante ni commission domaniale mi ngi ci mairie zone nord benn commission domaniale ñoo xamante ni lépp lu jëm ci suuf ñooñu ñoo koy partagé dëgg lu ma baax Adama Fall te nga laajte sa waa APR yi bu baax commission domaniale bi amul benn niw mën a ñaar ñetti je benn waa Pastef bu fa bokk Birame Souleye au départ ni commission boobu bu fa benn waa Pastef bokk ndax ay affaire suuf la lu ci xew dinañ ni Pastef ak maire bi président bi MRDS la bokk Imam Bachir Sow mooy président bi ak waa APR ñoo bokk ci commission boobu ak waa PUR nga fa ak yeneen parti yu ndaw laa yéen ñoo fa bokk Pastef benn nit newu fa benn niw wala ñaar mais benn nekku fa te ñooñu lépp luy suuf ñoom ñoo koy séddoo wool ñooñu nga laaj leen comment c'est passé après séddale bi ba ñuy jox conseils yi dañ parce que municipalité bi la ñuy wax dañ ni maire de ville 13 conseillers yu jógee zone nord ak yeneen conseils yëpp yi siégé zone mairie de ville Babacar dina leen jox comme terrain yi fii doyul 76 te 50 la ñu ni léegi yeneen conseils yi nga xamante ni chaque jour ils sont présents 3 fois ci conseil des conseils ñëw nañu ñi absenté ak ñi mësul ñëw du ñu am ñooñu ñu jox leen ba pare li des 4 terrains ñu joxoon ko Birame Souleye ni ko teel 4 terrains yi Birame delloo leen ko ni ko non jox leen ko ñeneen ña fa ne après am ñu nekk di liggéey ci mairie bi ñenn ñi ñu séddale leen ko Birame gisul fekkewul waxu ji te courrier yëpp la yor mairie zone ouest dañoo séddale terrain yi zone est séddale Babacar daf ko séddale conseillers yi ngay fen naan takaka may ni ko am jaayal defalu la neex yow yaa mën a fen tu es un grand menteur gars yi nii la affaire bi demee parce que jeex na leneen lu leen wax ay fen la bañ nañu ba nee nañu pour municipalité bi la municipalité tudduñu sax maire conseil ñun waa Thiès ñàkk nañu fayda ñu jël ay terrain jox koy municipalité ay maire di ko jël di ko jaay yooyu ay affaire APR la xew de xewul fii de ku ko def ñu séddale nañ ko conseil yëpp man sëy aw ma terrain bokk ma ci voilà nay leer am ku naan Ibrahima Wane bu gaaw rek démb moo toogoon di wax ay affaire mine ci RTS naan mine fii amul étranger ku ñëw 2 ans ngay def dem yow dama la rus xaw ma la mais maa ngi jégalu de Sénégalais yi dem leen Mako Sabodala mi ngi fees del ak étranger yu fa def ay 6-7 ans ña nga fa ressources humaines sax ay étranger nga fa ay Ghanéens PMC ak AMS ay étranger Ghanéens ñoo koy gérer nee na ay étranger amuñu fa de toog ci télé clim bi laal la des fois ñu jox la ay rapportu fen envoi bi jaar ci suuf nga toog ci télé di wax loolu da ngay dem ci mine ba xool yi étranger yaa fa fees del Naby Vision wasalaam gars yi